parce que ñun dañoo demoon ci cadre fusion mais élection nu mu taxee moo tax ñu suspendre loolu ñu ne nañ dem élection bu ñu paree ci élection ñu continuer waxtaan pour doon un grand parti d'opposition parce que ñoo bokk valeur. Mbour nag lu ñu ko war a xeexal bëri na parce que développement économique suñ coalition loolu lay wax parce que après réew moom économie moo ko yor te gis nañ ni code yu bëri concerné na Mbour code de la pêche particulièrement parce que Mbour secteur pêche lañ ko xamee. ñu ci bëri aj nañ seen gaal ñii jël looco dem Espagne ñii uti yeneen métiers yu dul dem géej. carte yi moom kuy tàppale xam nañ ñii dañuy tàppale weesuwul à 3 semaines des élections daanaka 40% yi jotuñu seen carte. bu ñu demee ba ci le 29 ñii ñu jotuñu seen carte ñu dem préfecture seen carte yi ñëwuñu bu boobaa nañ génnee benn arrêté pour ñi nañ voté ak seen ancienne carte ñu am seen récépissé voté ak seen récépissé ñu amuloon ancienne carte. ñu accepté jeu démocratique bi gis nañ ni ñun waa pencum nawle ñi ñaa ngi ñuy bàyyi xel bu baax te incha allah rabbi bu lépp jaaree yoon di ñu dégg.